Hamsatu mii nga xam ni kuréeli xasida yëpp dañoo dajaloo ni dañoo bëgg a màggalal xasida yi te fas ko yéene defe këram jox ko li ma xam ci moom mooy yéeneem ñaawut xatut nit nag bu amee yéene ju yaatu ba noppi rafet lu ne rek yaayoo na ko yéene ji ñaawut xatut ma xam ci moom tab goo xam ne sax dama koy wooyee Sëriñ Masamba li tax ma di ko wooye di ko tooñe mooy dañoo wax ne Sëriñ Masamba dinaan lépp sax di maye moom tab googu ma xam ko ci moom moo tax ma di ko wooye di ko wax ne kii Sëriñ Masamba tax ma xam ci moom ak bëgg Sëriñ Tuubaa goo xam ne it ak volontaire ay jamono de bi ñu nekkee ak Sëriñ Mustafaa am Sëriñ Mbàkke borom dër bi ci biir kër Sëriñ Suhaybu daan fanaan laxasaayu di bind ba bët set daan fanaan laxasaayu daan def di bind ba bët set lépp lu Sëriñ Mustafaa ndax mën a nekk mu ni ko mën a nekk kon nit bu fekkee ne day yéene aw yiw bu yaatu lu mu mën ci lu baax def ko ndax li ma xam ci moom mooy daara junne yéene woon na yor ko bari na daara ju fi am courant moo ci taxaw bari na daara ju am ndox moo ci taxaw yéene ju toll noonu nag ku ko am loo am rek yaayoo ko ñëpp dañu ko war a jàppale dañu ko war a ñaanal mu yàgg fi ñaanal ko mu egg ab liggéey waaye kenn war a taxaw sax di ko xeex mbaa nga di ko bu ndoxtal mbaa nga jàpp ci moom lu dul noonu li sëñ Abdou Lahad waxoon ni koo xam ni waxi daawam ak waxi renam boo ko xoolee mu doon benn kuy bëgg kuy jàppal nit a ngoogu kuy àndoo googu loolu lii mooy li ma sedd ci moom te it Sëriñ Suhaybu bu it mas ko wax ni ko damaa am ci yow yaakaar ma jàpp ne yaakaar yi doon Sëriñ Tuubaa du tas noo ngi am yaakaar ci bu yaakaar jooju bañ a tas nuy ñaan suñu borom bañ a tas bëgg ñëpp ñaanal ko bañ a tas Sëriñ Saaliwu damaa am seere sama diggante ak moom ndax dafa bay mbayam ba mu àgg mu jox ma ko moom sëñ Hamza ni ma damaa bëgg nga joxal ma ko sëñ bi ndax li ma wër ci facture courant ak téléphone dafa bari te su ma yeexee dinaa ko ci fay te dañ koo liggéey ngir jëm Sëriñ Tuubaa ma bokk teg ci loxo moom fii nekkal Sëriñ Tuubaa ba ma wax ko sëñ bi waaw moom di Pastef réy na loolu la ci teg loolu nag kon ñi ñaan suñu borom mu may ko ak yeggale ak yegg ak tawfeex di ñaan yéen ñii nga xamante ni yéen fi dajaloo ci kuréeli xasida yi ak ñi ci am yéene ak ñi ci jàpp ak ñu ci nit ñi jàppe rek yal na la suñu borom defal tawfeex defal leen ndimbalam defal leen xéewal ak mucc ak nangu goo xam ni amutub yamukaay adduna ak alaaxira jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu